ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. Touba ca kanam bokku jullit yi bokki talibe yi café Touba ca kanam ci njiital Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Falilou njiital Touba ca kanam Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abibou di jëwriñam Serigne Takko Mbacké ambassadeur bu Touba ca kanam Serigne Abdoul Fattah Gueye président Touba ca kanam Serigne Bara Mbacké président commission massification bu Touba ca kanam Soxna Bintou Mbacké présidente commission féminine bu Touba ca kanam ci kilifteefu Serigne Moustapha moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Bara Mbacké gépp ci taxawaayu Serigne Modou Aïssa Mbacké moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ci kilifteefu Serigne Fallou Diop Serigne Abdou Lahad Diop Serigne Sam Diop Serigne Moutala Diop ak mboolem njabootuk Serigne Massamba Diop Sam mboolem kilifay Touba ca kanam ak mboolem ku ñu bokkal Touba ca kanam rawatina nag soxna yi ci taxawaayu Baye Serigne Lay ak jàmbaaru Touba ca kanam yi nga xam ne ni ñoom lay àndal ci liggéey bi ñoo leen di woo incha allah ajjuma ñetti fan ci weeru mars ca buntu kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké gi nekk ci yoonu Daaru Muxti ngir lan ànd ak yéen gaaral leen liggéey bi ngir lan ànd ak yéen leeral leen liggéey bi ànd ko nag ak jàmbaaru Serigne Touba yi soxna Xari Kebe xulle soxna Mamassa Jabaay soxna Ndey Caam soxna Jobe Lay soxna Xadi Diop moom Serigne Thierno Diop soxna Fat Diba soxna Ndey Penda Cissé soxna May Jaxate soxna Njobalo soxna Njaye Cissé ak mboolem jàmbaaru Touba ca kanam yi nga xam ne ñoom la dal ci liggéey bi mboolem association yi mbootaay yi Serigne daara yi jàngkatu xasida yi ak képp ku yëngu ci lu baax mbokk yi Baye Serigne Lay ak jàmbaaru Touba ca kanam yi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bi ñoo leen di woo incha allah ajjuma ñetti fan ci weeru mars ca buntu kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké gi nekk ci yoonu Daaru Muxti ngir lan ñu gaaral leen liggéey bi di bésu leeral di bésu yaatal Touba ca kanam mbokk yi lépp loo xam ne nii liggéey nañ ko ci atum 2022 incha allah Baye Serigne Lay ak jàmbaaru Serigne Touba yi nga xam ne ñoom lay àndal fas yéene nañ ko leeral mbokk yi Serigne Fallou Bousso Assane mi nga xam ne moo jiite Institut Al Azhar excellence bi nekk ci garage Daaru Muxti di borom xam-xam bu kenn dootul présenté macha allah dina fa amal waxtaan wu am solo jëmale ko ci ndaw ñi nan la ñuy def ba jàppale leen bàyyi leen xel ngir lan seen ëllëg yéwén rendez-vous ajjuma ñetti fan ci weeru mars ca buntu kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mbokk yi gi ci yoonu Daaru Muxti bu ñeenti waxtu jotee na fa fekk ñëpp Touba ca kanam la ñu wax laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam cey Touba ca kanam ñàkk cee bokk wóorul de mbokk yi